salaamaaleykum sama soppe yi maa ngi leen nuyu baax a baax di leen jaare leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen jox ñëpp seen wàccuwaay di wax ni Mansour Ba TV ñu ngi ñëwaat suñu deuxième partie continuer waxtaan wi ñu commencé woon jagleel ko suñu ñaari maam yooyu di sëñ Mansour si borom daara yi ak sëñ Moustapha Jamil borom Fass ñëw rek jëkk ci sëñ Moustapha Jamil borom Fass moom mu ngi gane àddina ci atum 1916 ci Louga soo ci ñaari waajur yu tedd waaye waajur mu góor mooy maam Babacar Sy Malick kenn doon ko présenté àdduna waaye waajur mu jigéen di suñu maam Oumou Khayri Sall doon ci maam Malick Sall bu Louga nekkoon jigéen yàlla baaxal nga xam ne moom bi mu génnee àdduna bañ denc ko ci armée li ñu nekkoon yàgg na fa trop ndox mi nangu armée yi ñu ñëw sulli ko fekk mel na meloon waaye suñu Moustapha Jamil nag jigéen ñu baax ñi ñu bëgg a lim bokkal benn waajuru jigéen muy sunu maam Faat Sy soxna Umu Kalsoom Babacar soxna Xadijatu Malick Babacar soxna Roqee Sy ak soxna Safir Sy moom benn góor la ci yaayam waaye yàlla jëmale ko ay soxna nag waaye benn lañ jot a xam muy sunu maam Ayda Seck nekkoon ku yàlla baaxal moom nag ay njabootam ñu wax li ñu xam rek moom am na ku ñuy wax sëñ Mansour Jamil mooy député bi à l'Assemblée nationale amoon na beneen Mansour Sy ndax moom am na beneen Mansour Sy ndax dafa tuddee papaam sëñ Mansour Sy bal xaw mi borom ñaari kaala ya ndax moo ko yar tuddee borom daal di rakkam waaye am na maam As Sy Jamil am na suñu Ahmada Sy Jamil am na Cheikh Omar Sy Jamil am na sëñ Habib Sy Jamil am na sëñ Sidi Ahmed Sy Jamil léegi am na ñu génn àddina nag ki ci jiit woon di sëñ Babacar Sy mu tuddoon ko papaam génn àddina ak yaakaar naa 2014 la génn àddina am na kenn ku génn àddina ku ñaan suñu papa Abdoulaye Sy moom mu ngi génn àddina ci 2016 am na nag ku génn àddina woon tam ku ñaan sëñ Cheikh Diane Sy kooku moo papaam li ñu rawante bariwul am na beneen doom bu génnoon àddina daaw di sëñ Abdou Aziz Jamil ñu ñaan ñoom ñëpp yàlla yees yërmande ci ñoom te ëppal suuf seen kaw waaye sëñ Moustapha Jamil nag moom nit ku yàlla baaxaloon la waaye papaam da ko jëloon teg ko ca Fass mu toog fa ma ngi sos daayira union bu Louga ci atum 1956 chaque année sax doom di sëñ Mansour Sy dafa ñëw di eggale gàmm gi papaam commencé woon chaque mois de janvier convoi bu am solo day jóge Dakar ñëw Louga ci gàmm googu waaye nag sëñ Jamil borom Fass nag moom bala xaw yi borom ñaari kaala yi sëñ Mansour moom moo ko yar moom la yóbboon kër Paate Xewe nga xam ne kër Paate Xewe mu ngi nekk région Thiès dafa am dégg bu fa nekkoon bu yéem nit ñi léegi nag ñu ne léegi dégg boobu nit ku génn wala bàyyi ma rek da si ray la léegi bala xaw yi borom ñaari kaala yi daan léegi suñu Moustapha Jamil bu suwaak jaam incha allah ñu dem nga ñëw nga dugg ca dégg ba nit ñi commencé naan da koo jul moo tax bu ko juróon du ko def noonu waaw da ko bëgg a sànq doom jàmm la bëgg a sànq ñu xëy suba léegi ñu dem ba ca dégg ba ñëpp topp leen mu ne Moustapha duggal sa Moustapha dugg jësit di ko wër mel ne kuy wër Kaaba ga ñu génn après léegi nag ci la Sëñ Jamil borom Fass defee témoignage bu am solo ba daal neexul ba neexul nag sama baay man sori moo yilif jamono ndax dafa maa yóbbu kër Paate Xewe ca dégg gu bari ba jësit ma dugg jësit ya di ma wër mel ne kuy ziar wala kuy wër Kaaba ga man neexul ba neexul nag sama baay man sori mii moo yilif jamono waaye Sëñ Moustapha Jamil borom Fass nag moom mu ngi génn àddina ci atum 1993 ñu denc ko Fass ca Dakar Sëñ Moustapha Jamil borom Fass nag moom yàlla mooy na ko loo xam ne si képp ku daan photo photographe ñu di ko photo te jox la autorisation amoo ci ndigal rek photo bi du baax ñaan yàlla rek yàlla yees yërmande ci moom te barkeel njabootam ñëw nag ci jàmbaar lislaam ja di sunu maam sëñ Mouhamadou Mansour Sy borom daara yi borom daraja ji borom limousine bi borom paas Makka yi borom xarit tabaski yi sëñ Mansour borom daara yi moom tam ma ngi gane àddina ci la 15 août 1925 ci Tiwaawoon moom it sosoo ci ñaari waajur tedd waajur wu jigéen mooy sunu maam Astou Seck waaye waajur wu góor moom tam kenn du ko présenté àdduna mooy sunu maam Babacar Sy Malick waaye sëñ Mansour borom daara ji nag moom kenn rek la bokkal waajur wu jigéen muy Seydina Aline Sy Seydina Aline dafa teel a génn àddina bi mu nekkee xale waaye sëñ Mansour borom daara ji nag yàlla jëngi na ko ay soxna xam nañ ci ñaar ki jëkk di soxna Faat Sy Mansour nekkoon doomu Alaaji Mansour Malick bal xaw yi borom ñaari kaala waaye nekk jigéenu xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour kooku
moom moo jur sëñ Cheikh Diagne si borom daara ji sëñ Habib si soxna Umu Amira si ak seeni rak waaye amoon na soxna suñuy wax soxna maam Xaar Sarr soxna maam Xaar Sarr moo jur sëñ Jamil si mi ñu jooytu noppeeguñu Jamil mooy doom borom daara ji mu duppee woon si Moustapha si Jamil nga xam ma ngi génn àddina ci mois de février 2021 ba tey soxna maam Xaar Sarr moomu moo jur sëñ Abdou Aziz Al Amin bu borom daara ji moom moo jur sëñ maam Malick si nga xam moom moo nuru papaam ci lu bari ñoo lañ xam ci njabootam moom nag mu nekkoon jàmbaar lislaam borom daara ji yàlla may ko mu bari xam-xam lool réew mi Sénégal bi nekk kenn raw ko fi ci ñi fi raw la bokk jàmbaar la ci jàng macha allah moom nag yàlla da ko defaloon comme ni defal papaam rek lu mu daan ñaan yàlla day nangu waaye nag yàlla mayat ko mu doon turandoom ci lu bari ni turandoom daan mel ci faj ku sa xel neexul wala ku sa xel manqué sa bopp feesul moom noonu la ci meloon bu daan jël kursam gi teg sa bopp rek dangay daan àndaat ak sa sago moom ñëw ne Louga fii benn année benn borom kër ndeysaan soxnaam am doom ñu opéré ko mu war a ngénte taaw amul lu mu fay ordonnance amul lu mu fay lal baag yooyu mu ñëw fekk ci kër Alaaji Morom Mbay gii ci wetu hôpital ni ko borom daara ji man de dama jaaxle sama soxna dafa am doom war a ngénte taaw tama yoruma dara instant bi gannaaw yàlla yow laa yaakaar borom daara ji ni ko wàkkilul ci yàlla waa ji génn daal di mer dem ba ci ko teraay ba mu fakka sa loxo benn enveloppe mu jël enveloppe fekk photo borom daara ji ak xaalis bare bari mu ngénte fay yëppam ba mu yàgg mu dem Tiwaawan day seeti borom daara ji egsi ba dugg rek borom daara ji ni ko waaw sama wàll sama photo kon bu fekkee joxuma sama wàll xaalis nga jox ma sama photo moom ku yàlla baax loon la ku yàlla mayoon la mooy it ma ngi génn àddina ci 2012 9 décembre 2012 8 décembre 2012 moom nekkoon na xalif général des Tidianes gannaaw papaam ja soppeem ja maam Abdou Aziz Dabakh ñu ñaan yàlla moom te rek yàlla na yàlla yee sa yërmande ci moom ba tey mu defoon témoignage bu am solo ci turandoom moom neewoon na man ñaar ñi ñoo ma ngemb sama papa ak sama turandoo li ma sama papa jox laalu ma ci dara li ma sama turandoo jox rek moom laay jëfandikoo sëñ Moustapha Jamil borom Fass nag macha allah ku fonk ñi mu bokkal la waaye ñi mu bokkal noonu lañ ko fonke boo demee kër sëñ Babacar Si Malick doom yu góor yi nga xam yàlla si dénk na leen ay njaboot yu góor yëpp ku ne tudd na ko doom boo demee kër sëñ Cheikh Diagne Si Al Maktoum da nga ko fekk sëñ Moustapha nga dem kër sëñ Abdou Aziz Al Amin da nga fekk sëñ Moustapha nga dem kër sëñ Sidi Ahmed Si Babacar nga fekk sëñ Moustapha nga dem kër borom daal di fekk sëñ Moustapha Si Jamil même sax ñi mu bokkul papa sax ku ci mel ne xalifa bi sëñ Babacar Si Mansour tuddee na ko doom ku ci mel ne sëñ Maodo Si Dabakh tuddee na ko doom ku ci mel ne suñ papa suñ sëriñ sëñ Babacar Si Mansour Dabakh tuddee na ko doom même borom daal di moom tam noonu la mel boo demee kër sëñ Abdou Aziz Amin da nga fekk sëñ Mansour Si Al Amin boo demee kër sëñ Jamil borom Fass da nga fekk sëñ Mansour Si boo demee kër sëñ Cheikh Diagne Si da nga fekk Mansour Si ndax sëriñ Cheikh ak borom daara ji ñoom tam dañoo xatte woon ba ku ci nekk sa taaw nga ko tudde sëñ Cheikh taawam mooy sëñ Mansour Maktoum borom daara ji taawam mooy sëñ Cheikh Diagne Si Mansour yu ñaar suñ ñaari maam yooyu rek yàlla na yàlla taas seen barke yokk seen leer te barkeel seen i njaboot